benn nga dagg ci jariñu walla moom mu dagg la nga yàqu. su ko defee nag maa ngi woon ci nit bu amee njëriñ da koy fonk te kii daane léegi di Cherif Tijani Aïdara alalu yonent bi la, alalu mag ñi la, alalu Sénégal la, alalu Géejawaay la, surtout ñun ñi ko dëkkee. moom li muy wax ci baaxu nit ñi jaadu ne waxtu wu ne kenn ku ne taxaw di wax ci mbaaxam moom mii. dafa am ku ne ma lu tax Cherif buy wax du xool téere, ma ne ko ñaara am, ki jàng téere ak ki jàng dënnu mag ñi bokkul. ki jàng téere balaa wax day lemmi kayit, ki mag ñi nàndal nag boo nee salaamaaleykum ñu ubbil la site yépp fu la neex dugg. moom foofu la bokk. te dañu wax ne bay bar yaa may dégg fu barab bu ma miin la moo tax ma ñemee fee waxe nii. wa ma sawadal aktaara illa li rijaaluha wa ila fala fadlun li turbin ala turub. suuf su tedd amul, ka ko dëkkee moo koy defar ba mu tedd, suuf sa doog a tedd. Tuubaa gi nu jëm du jumaa ja, Ahmadul Xadim mi tedd moo tax Tuubaa tedd. Tiwaawan gi ñuy dem it du Sidi Aj Malik du jumaa ja, Haaj Malik mi tedd moo tax Tiwaawan tedd ba ku ne bëgg faa dem. Tiwaawani fiihaa yubnun lil mutayamminiin. xale xamul ku man bàyyam waaye bàyyam xam na ko man. kii ku jara sakkanal la, ku jara bàyyi xel la. bis bu ne ay nit nekk ay junni ci addi ci barkeem te lekkul dërëmu kenn ci barke kenn. kon nag Cherif tabaarakallaahu man Abdou Karim de bu ma sañoon foo toog ma toog fa, waxuma ma wax de, ma toog rek di la xool. ndax bëgg nga bëgg Muhammad, bëgg nga bëgg mag ñi ak Seyd si Ahmad Tijani, surtout nag ni nga bëggee Cerno Bachir te triché woo dara. Cherif xasoo xatoo xaaf yi yëpp da nga ciy mucc. xatoo xataloo xottiwoo xoosoo xassewoo xuloowoo xañoo kenn dara lu dul ku ñëw nga teral. kon nag tabaarakallaahu yàlla na yàlla sàmmal ko. te it tabax na loo xam ne kenn ku ci ne ëpp nga tànt. yow mii ci nga bokk Sidi barki bii maa ngi lay seetaan gàmmu maam Alpha ndeysaan waxtaanu tabaarakallaahu te ci école am nga génne. yal na yàlla sàmmal nu njub gi ndax njub la woote. yal na yàlla sàmmal dëggu gi ndax dëgg rekk la woote moom mii. defal nu loo xam ne waxtu wu ne mën na noo bàyyi suñu kër di fa ronu te saa yoo fa ronoo ba ngay génn sa xel du génn yàlla, du génn Muhammad, du génn mag mi. Cherif yal na yàlla barkeelal la. garab gu tedd la moom mii. yàlla na ko Sénégal xam. Pape ma lee damay wax ne Cherif dafa dëgër fit de ma ne ko waaw ku nekk ci dëgg da ngay dëgër fit ma nga nee ki yeeyu way juram booy bu baax juróom kale Pape ak a baax ku am njëriñ ci dëkk bi. xale la am wërsëg te bëggul lu dul yàlla ak Muhammad loolu rek laa la nawee. ay at ñu ngi ànd fu may dem Tiwaawan mooy taal otoom yóbbu ma. Pape yàlla na yàlla sàmm la yaak ñoo mën sóor ak xale yi. gis nga ko yàlla na koy gën a man ci barke waajur ba tëdd ca bàmmeel muy soxna magu. kon nag tabaarakallaahu Cherif bàyyil ma delloo la ndax mu ngi guddi ci barke weer wi nga xam ne ku ne bëggoon na cee bokk. fa lay tëjee jamono yoon ci yàlla insam nu Mariam Cherif yaa ngi dégg. waaye jërëjëf sama njool bi maa ko yar ji maa ko yar ba maye ko ñi may maye nag gis naa fi sëriñam sax ñi may maye nag aussi ni borom kër war nañ may jox suukaru koor waaw waaw. te yéen ñi bokk daay ñu leen gën a ñàkk fu la xaw ma ko da ngeen di yar jigéen ba mu baax am jikko sang ngeen di xool ba keneen ñëw jël ko man de ko ma ko def dédommage ma. benn waliyu mu gedd ñëpp. sëñ Fay yaa ngi may bàyyi xel yow dañuy jox de di nga dugg de dem àll ba di wéetal yàlla. maa ngi wax ci weeru koor nag tëj geddi nit ñëpp bëggatul dara
Jamil yaa may dégg mooy naa ko di nii la di waaw góor ah tàndar na ji koy wax bàyyi baara ne ngeen jox ko tàndar waaw Cherif waaje yàgg na ci àll ba lool di wéetal boromam bëggatul dara waaye fi mu toog mi ngi jàkkaarloog benn montagne bu mag ñu koy tuddee volcan bis mu toog ba yàgg rek volcan bi ne tëll toj bi mu tojee am góor gu sol lu weex tàll fettaxe ca kaw dem lu mat 3 téeméeri mètre ni dër ci suuf ki doon wéetal yàlla tiit bàyyi ba góor gi dal mu dox ba fekk góor ga ne ko salaamaaleykum mu ne ko ay salaam mu ne ko kaw teef yow daa mel ni ci daj wi nga génne mu ne ko waaw waaw kañ nga nekkoon ci daj wi mu ne ko bi yàlla bindi àdduna ba tey maa ngi ci biir doj wi musuma ko génn allahu akbar loo fi doon def mu ne sàbbal yàlla ak di ko tudd di ko màggal laa mës di dëkkee wala yëpp di ko xool affaire bi def ko yéem mu ne ko yow de ñee naa la góor gi génn ci xeer wi ne koy kon de ñee nga ku ñeewul boppam xam bari na koy ñee te ñeewul boppam góor gi ne ko ñee nga ku ñeewul boppam mu ne ko luy loolu yow li nga def ci xeer wi yëpp ak yiw ji nga ci am depuis àdduna ba léegi wala bi ne ko am na lu ma dàqal mu ne ko lan la mu ne ko biir xeer wi maa ngi dégg ñuy annoncé benn turu yonent bu ñuy wax Muhammad diiru may nekk ci biir doj wi maa ngi dégg turu yonent ñu ngi koy annoncé Muhammad lay tudd nee nañu am na weer wu ñuy wax koor ca biir weer wa am na ca guddi gu ñuy wax laylatul xadr yow wali bi maa ngi lay xamal ne su ma sañoon yàlla xañ ma li ma mës a am ci biir doj wi yëpp mu gome ko te boole ma woon ci xeetu Muhammad ndax ma fekke weer woowu ba mën a fekke guddi googu weer woowu mooy weer wii nu ne di shahru ramadan alladi unzila fi alquranu karim wax na ko léegi weer wi lañ jëlee alquran fa mu nekkoon indi ko baytil izza di ko tibb diiru 2 fukki at ak ñett dugal ko ci bopp Muhammad te explosé wul te yàlla nee na bu ma ko tegoon ci kaw xeer yëpp explosé law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu qaasi'an mutasaddian min xasyatillah wa tilka amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun walaahu lazi ka mu ca teg ba mu jeex alquran buñ ko wàcce woon ci montagne yi dañuy def pëndax lu tax bopp nit yenn ko tat éclaté wul kon nit am na lu nekk ci moom kon nag ñoo ngi ci tàkkusaan gii nga xam ne téere yu bari wax nañ ne ci la ñu bind abana adam ñu ngi ko bind baadal asri fi yawmil jumatil akbar barke boobu adama amoon ci tënnu bis bi yàlla nañu am bu ni toll Cherif maa ne woon naa fekke naa yàlla nañu yàgg fekke defe naa bi mooy 2e fois ma fekke ko fii laa waxee woon na Sénégal ni ñu soppee yonent bi mais déggal yonent bi moo leen të foo tourné sopp yonent bi yéen ñëpp am ngeen carte invitation sopp yonent bi waaye maa ngi dem conférence waa déggal yonent bi kenn mësu koo dégg te déggal yonent bi nag fa la solo bi nekk kon nag li muy enseigné di ko jàngale waxtu wu nekk booleeg coonoom guddeem bëccëgam te ku mu am bu sañoon nga tedd li ma gën a yéem ci moom ku mu am rek bu mu sañoon nga tedd bu sañoon yaay ëppale ñëpp kon nag boobu xol Alaaji Abdou rek la ko doon Alaaji Abdou Aziz sa sëriñ du ko dab ku am xolu wax ne ëllëg bu yàlla naree lakk yëpp na ëpp sama jëmm ji ba mu ngande ma lakk man kese ñëpp mucc ay maamam ñaanuñu ko ay baayam ñaanuñu ko ñi mu tolloon ñaanuñu ko te ko weddi bu subaa nga moo leen ko def ko xasida rek di ko wecceeku kenn du ko jënd xasida gooy fekk yàlla na ma yàlla wal ba ma fees safara ñëpp mucc moom rek a ko ñemee ñaan boo ko indi woon fii kenn du ko wecceeku dañ la koy delloo kon nag tabarakallahu niru gi mu ko niru ak pas-pas ki mu nàmp ci moom yàlla nay sa njëriñ Mansour tabarakallahu yàlla na yàlla mbagg yi yàgg dend ak Cherif kóolute gi yàlla na yàgg xajara bi yàlla na ko yàlla téyel fu mu àggul woon yàlla na fa gën a àgg ci barke alquranu karim kon nag Cherif tabarakallahu ma yemalee foofu bañ dellu jaara ji dama laa namoon wallaay loolu mënuma ko bañ a wax talaata ci guddi ku déglu Sud FM ñu ngi teg sa waxtaan bi ngay nettali Alaaji Abdou bu mu demee Touba fekk man su ma dogoo RFI laay jàpp ma toog tuuti ci jardin boobu yàgg ma ne xaaral ma woo Baba Ismaïl mu wool ma Cherif ne ko Karim namm na la fi ma yëkkatee téléphone bi pour woo Baba Ismaïl ndeke lal na Sud FM genre yi nag buñ may jox damay am rek jërëjëf soxna si yàlla na bokk ci maloon àjjana yi
fi ma yëkkatee téléphone bi sama loxo laal Sud FM ma dégg kuy wax Alaaji Abdou bu mu demee Tiwaawan Touba ma di ko déglu mu yàgg ma ne waa kii Cherif la di keroog waxtaan woo moo am solo noo ko bàyyi xel mardi ci guddi ku ko déglu Sud FM dégg nga waxtaanam woowu ma ne lii de jaratul woo Baba Ismaïl nag lii de mooy yàlla woo na ko nag kon nag yàlla na yàlla yàggal fu ñu toll rek ñu ngi lay bàyyi xel bëggumoon wax sax waaye comme yaa nu jox ndigal tabarakallahu yéen itam yàlla na yàlla yàggal leen bàyyi noo ko Cherif ba ci kanam a kanam géejo waaye ngoog yaa ngoog noo ngoog billahi kanam rek ngay jëm insha allahu taala lu jógewul asamaan mënul ci yow tus sabaan wa masaan laylan wa naaran nag kon nag tabarakallahu Pape Thiam kontaan naa yëg gi ma ko yëgal tabarakallah salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah alaaji Hasan yëkkatilal Oustaz Sidi ñu njëkkanteeg waxtu wi